ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV dangay bës s'abonner teg ci kolos rekk lépp yemb. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride. maaleykum man la Ousmane Ndiaye New York maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu ak di leen bal ak di leen jaale sëñ Atou Diagne suñ jëwriñ ci xasaayit sëñ Touba yi mu ci liggéeyal Cheikh Massamba man Ousmane nag dama am benn témoignage boo xam ne dama ko koy defal te yàlla tax ndax saa borom ma ko defal dama tëdd fii ba guddi ma doon ñaan ci saa borom ak mucc ak xewal ba ma tëddee ba mu guddi sun borom dogal ma gis sëñ Atou mu yor ay booli ñi yor ay café ñi yéeg ci sooroor bu mag bi ma ànd ak ñoom du ma ñëwee ba ci kaw ma fekk sëñ Saliou toog mu ne ma ñii dañ may berndeel waaye man maa ngi yéeg sooroor bu mujj bi ñi ngi daw ay xellan fa àgg ñëpp sol lu weex sëñ Saliou toog te booba sëñ Saliou neloo na ba am ñaari at ma gént loolu ba ma yeewoo laa wax kuy sama xarit ma ne leen sëñ Atou Diagne ñoom ñi ñooy waa kër sëñ Touba ñooy njabootu sëñ Touba gu wér ndax sëriñ Saliou li nga xam ne am na ko ak Sénégal lim rëy ak njaboot gi niñ toll mu ne Atou koy teral moo koy teral ca sooroor ba sut ci sooroor yi kooku Atou ñoom du ñu neen keroog laa summil sàppo man sëñ Atou xam ne bokkul ak doom aadama yi bokkal di wax ak ànd ak ñoom bokkul ak ñoom waaw yàlla na ko yàlla xare àjjana te taas na ci barkeem waaye taalibe dëgg daal dafa war a xool dox yéen sëñ Atou mu di ko dox da koo war a xool mu di ko dox ndax da lay xool da nga lay woon ne sëñ Atou do kis maam kenn du la seen di la teg nitu caaxaan bala nga agsi kooku xamul saw tur xamul saw sant xamul dëkk boo xëyee xamul dëkk boo jëm waaye bala nga agsi ci moom dana la yàkkamte nga agsi ndax gëtt gu neex nga koy xeeñ te agsi goo mu dem ba mboolem fu àdduna nekk waxuñu la Sénégal a gën a tuuti fu àdduna nekk daayira boo fi dégg daayira Hizbut Tarqiyyah ngay wax wala ak colom lañu sol am waajam lañu waaj ab toogaayam lañu roy te kooku duutu fi jóg ba àdduna tukki kon nag sëñ Atou lem am yombut jagleeg suñu borom la man Ousmane loolu laa ko mën a tudde daal maa ngi leen di siyaar yee ñëpp rek di leen balu ak di leen bal ak di ñaan ngërëmal sëñ Touba loolu mu defal àdduna bépp yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah rek na ngeen ko fasaale ci biir baax na jërë ngeen jëf ndax ñëpp xaj na ci liggéey sëñ Touba la ñëpp xaj na ci waaye nag sëñ Touba fay na ko loo xam ne ku dofut xam nga ne xëy na liggéeyal sëñ Touba rek moo mën a am lii ku liggéeyal sëñ Touba mënu am li sëñ Atou am baax na jërë ngeen jëf mucc ko ànd ak xewal ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV dangay bës s'abonner teg ci kolos rekk lépp yemb. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride.